xaar naa leen bu baax encore Cheikh Abdou Bara Dolly gars yi ñu dem déglu ji ko après ñaar léegi ci loi bu bees bi nga xam ne war nañ ko voté déglu leen li ci Cheikh Bara Dolly wax ci Ousmane Sonko gars yi ñu dem. gis nga jàmm moo gën élection jàmm jiitu na nit jël na nit kenn ku nekk mën nga jël position ne doo wote mais kenn ku nekk mën nga jël position ne da ngay wote parce que ñun ñëpp la fi askan wi indi ñoom ñi ngay wax noonu nañu bàyyi ba cëppaandaw ga ba xam ne ban position la ñuy taxawee. ma ne képp ku wotuwul loi bi da nga trahir peuple bi da nga trahir Ousmane Sonko mën naa ko wax parce que li problème mooy li am nii bu fekkente ne ba nga Ousmane Sonko génn si kaso bi lépp lu nga ko doon topp ñu bàyyi ko mu mën a nekk candidat mën a xool lépp loo xam mooy jafe-jafe réew mi la loi bi moo ko mën a permettre kon jàpp naa ne ñi nga xam dañoo nekk si moom te wax yooyu noonu xëy na bi ñu koy wax amagul loi parce que loi bi tey lañ ko jot ñun ñoom ban koy wax jiitu na tey est-ce que bi ñu jot loi bi gis na li si nekk waa wala déet loolu li si kanam réew la bët te ñoom ñu watte ko du tee loi bi jàll ñu ñàkk wattu loi bi jàll tey tamit seen leader da leen si xam askan bi xam ne oui bëgg a wax ni président Macky Sall waaw mais ça ne passe ñoom parce que man li ma ñor mooy ñoom bi ñuy wote li nga xam mooy modification électorale article 28 ak 29 wote wuñ woon te ku ne xam na ni booba Karim Wade ak Khalifa Sall moo taxoon wote wuñ woon te teewul loi bi jàll na bi nga xamante ñi ngi def li nga xamante ni mooy yeneen loi yi wote wuñu mais man du ma wote loi pour lu neex nit wala lu naqar nit peuple bi nga xam ñoo ma fal diin si Touba kilifa diine yi jox ma ndigal ni ma lépp loo xam mooy jàmm ak dal na nga ko def ba bu ñu wootee ma dem wujji di càmbar lii waxtaan si ñi ma si war a waxal parce que nag du ma jël décision mukk te consulté ma ñu war a consulter bu fekkoon te dañ ni loi bii lépp loo xamante ni jëmul si mbiru maanaam li ñuy mën a jéggale pour tàppi xol yi dañ ko def parce que lii nii Abdoulaye Wade defoon na ko fii jamono maître Babacar Sèye est-ce que taxoon na dooy maître Babacar Sèye yi nga xam moo leen juróon ñu ne woon du fi am wala ñu taxawoon neneen ñun li am ci réew mi ñëpp ñoo ko naqarlu parce que suñu famille ci la ñu bokk mais dama ni ñi faatu dañ leen a war a delloo njukkal delloo leen seen ndàmpaay parce que dañoo faatu ci seen démocratie waaye gis nga réew moo xamante ni dafa ñaar maanaam jaar si yoon mën a continuer liggéeyam lépp lu fi am lu nekk bu ñu ko jéggalee dañuy continuer dox parce que nag ñi faatu mu ñu ñëwaat seeni parents ñi ngi fi ñi nga xam ñoo yàqule seen liggéey ñi ngi fi ñi amay gaañu ñi ngi fi ñooñu état Sénégal jël na engagement pour dàmp leen malgré que mun leen a fay mais lépp loo xamante ni def nañ leen ko ñoom luñ méritoo la ñi ko def nag ñi ko def mais li ko def ak ñi ko deflu ñi ko def noonu ñi ko def ak ñi ko deflu ñooñu xawuma ko yow xamoo ko loolu bu fekkente ne ñun ñi xamagun ko te jàpp naa ne ñun ñëpp war nañoo wax ni loolu na feeñ mais lii ñëw na képp ku fi nekk le président de la république bu la neexee nga dugal loi boo xam ne day approché li mais man li ma ñor te fekk ma fi ma nekk député loi bii nga xamante ni mooy loi amnistie bii nga xamante dafa nekk amnistie générale pour jéggal ñëpp ñoo xamante ni tey ñoo defoon ay manifestation ay communication wax loo xamante day tax ñu jàppalante leen si kaso bi ak tuuma leen loo xam ne day tax ñu tëj leen si kaso bi ñenn ñi nekk ay candidat war a campagne wul ñenn ñi nekk ay candidat yoo xam ne seen dossier corruptionnel moo tax nekkuñu candidat ñoo ñëpp ñu dañ leen koy jéggal pour ubbiwaat yëf yi tàppi xol yi loolu jàpp naa ni loolu képp ko ànduloo si da nga ko wax rek pour que nga bëgg bës mais ñi ko wax moom mooy famille famille détenu yi dégg nga leen famille ñi nga xam te ne dañ cee loru déglu nga leen barki Dembo Ndiaye bi ñu doon def seen manifestation ñoom li ñu doon wax mooy ni suñuy doom yi ñu faat nañu ko lijjanti parce que loolu mooy li leen ñor waaw famille détenu yi man mii ci laa bokk man leen njëkk a tëj si kaso bi Macky Sall tëj na ma si kaso bi pendant 1 mois maa ngi sa bës mais gis nga kaso bu tëdd kaso ku tëdd kaso ak ku génn kaso lan moo tax que maanaam nga mën a développer sa réew mooy nga liggéey. waaw jaajëf gars yi déglu ngeen Cheikh Abdou Bara Dolly bu pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi di aimé yéen a ma gën a xam tey nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lañ leen indilaat taamal naa leen ko Cheikh Abdou Bara Dolly moom ay waxam moom dama dem ba jàpp ne jarul di dóor sa doom quoi ndax dafa nekk koo xam ne dafa nekk di wax loo xam ne existé wul quoi loo xam ne mënul nekk lay nekk di wax nii. moom nee na loi bi képp koo xam ne voté woo ko te bokk ci Pastef da nga wor askan nee na waa Pastef dañ ne woon loi bi baaxul mais biñ koy wax xamuñu woon lan moo nekk si biir loi bi mais léegi dem nañ ba ñëpp xam ne si biir loi bi instant bi ñoom ñëpp liir nañ ko député yeeg ñëpp xam nañ li nekk si biir loi bi nee na loolu noonu enragement Ousmane Sonko la te bépp député boo xam ne bokk nga Pastef voté woo loi bi war nga Ousmane Sonko war nga askan bi loolu Cheikh Bara Dolly wax Cheikh Bara nag moo ne woon dem na Cap Manuel seeti Ousmane Sonko nee na woon gis naa Ousmane Sonko moo ngi dox digganteem ak Macky Sall pour ñoom ñaar ñu juboo pour mu génn prison bi dana woon sax Ousmane Sonko léegi mu génn fii ak 3 jours Ousmane Sonko génn loolu la waxoon boobu ba léegi mot na ñaata semaine 2 semaines mot na ko Ousmane Sonko moo ci biir prison ba léegi nii Cheikh Bara Dolly nag man dama gëm ne
dafa xaar ba Ousmane Sonko dugg si biir prison bi mu génn bu ko wut mbooloo ci turu Ousmane Sonko moom dama gëm ne moom noonu lay joobee quoi dafa bëgg a xëcc ay nit ci turu Ousmane Sonko te xamul lu muy def moo tax muy génn fan yii yëpp chaque jour mu génn wax. man benn affaire moom a jaaxal Cheikh Bara Dolly fan yii moom bari na wax torop fu nekk moom fa génn di wax lan moo waral lii pour yéen gars yi lan moo ko waral instant bii nii ñoom nuñ yàqee li xewoon ci affaire élection bi nuñ ko effacé yépp ndax ñu commencé waat élection yi à zéro ci loolu la nekk di dox instant bii nii li muy dox nag ci turu Ousmane Sonko la nekk di ko dox moom dafa mel ni ku bëgg Ousmane Sonko. man dama jàpp ne Cheikh Bara Dolly li nga xam ne ci loolu lay bëgg a profité léegi nii xam nga Ousmane Sonko ak waa taxawu instant bii seen diggante neexatul Ousmane Sonko Barthélémy Dias Khalifa Sall seen diggante neexatul moom nag dafa bëgg a profité ci occasion boobu noonu gëmloo nit ñi ne moom dafa jege Ousmane Sonko gëmloo nit ñi ne moom dafa bëgg Ousmane Sonko gëmloo nit ñi ne moo ngi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall pour Ousmane Sonko génn pour ñu tëggaat yeneen élection Ousmane Sonko mën a bokk ci élection yi moom loolu la nekk di gëmloo nit ñu quoi moom daf ñu teg ay dof bëgg ñu jàpp ko comme ni ñu jàppee woon Barthélémy Dias ak Khalifa Sall niñ doon waxee Barthélémy Dias mooy doomu ndeyu Ousmane Sonko mooy doomu ndeyu Barthélémy Dias instant bii nii dafa bëgg a tourner loolu noonu yëpp xam na ne diggante bee neexatul mu bëgg a tourner affaire yooyu noonu jëmalee ko ci côté gaay Abdou Bara Dolly daal instant bii nii man dama gëm ne man sama bopp dama gëm ne dil boobu lay dox instant bii nii loi bi daal nee na danañ ko voté te buñ ko voté arrangement au Sénégal te dafa teg ci nag mettil affaire bi nee na buñ ko voté mu jàll buñ ko voté wul mu jàll ndax moom xam na ne ñoom Macky Sall ñoo ëpp ay député ci assemblée surtout ñoom buñ boolee li ñu am ci ay député waa APR seen député yi ak waa PDS seen député yi ñëpp dañuy voté loi bi buñ booloo voté loi boobu noonu loi bi day jàll moom nee na loi bi day jàll par force waa député Pastef yi nangu ko ak ñu bañ ko loi bi day jàll par la force loolu lañ wax quoi loi bi li ci nekk mooy diggante 2021 ba 2024 lépp loo xam ne xewoon na fi ci ay ñaawteef lépp loo xam ne xewoon na fi ci ay luubalu xaalis lépp loo xam ne xewoon na fi bañ teg leen ay daan loolu noonu yëpp dañ koy effacer quoi dootul amati loolu noonu nee na dafa arrangé waa Pastef arrangé wu leen waa Pastef am nañ seen candidat bu pare te gëm naa ne candidat bu Pastef mooy gagné élection yi ñëw nii bu ko gagné loolu yëpp danañ ko réglé gis ngeen Macky Sall xam ngeen lan la bëgg moom ay nitam liñ fi def diggante 2021 ak léegi liñ fi sos ak li nga xam ne dégg naa ko fi yëpp su fekkee ñoom ñoo ko def ñooñu la bëgg a seetal moo tax mu teg loi bii nii dama bëgg mu leer seen bopp gaay Cheikh Abdou Bara nag gis naa benn chroniqueur naan Cheikh Abdou Bara Dolly moom Sénégal lay xeexal wala Macky Sall lay xeexal wala Ousmane Sonko lay xeexal man moom leer na ma ne xeexalul Ousmane Sonko da koy mbubboo rek man moom loolu leer na ma quoi te gëm naa ne xeexalul Sénégal tamit man dama jàpp ne moom Macky Sall la nekk di xeexal quoi instant bii nii ndax mën na am tax na ci affaire yi te bu ñu demee ba loi boobu jàllul keneen bu fi toogee da koy lijjanti li fi xewoon yépp day lijjanti kan moo tooñ ak kan moo tooñul foofu nag la loi bi doon gën a neexee ñu topp affaire bi yépp xam ki tooñ ak ku tooñul ba pare léegi nag ñu ne ñi tooñoon baal nañ leen quoi loi bi foofu la neexoon ñu ne ñu tooñoon nañ leen baal affaire bi jeex quoi mais xamagoo ku tooñ xamagoo ko ñu tooñ nga ne daal affaire bi coow li nañ ko fi àtte mu jeex mu yem fi quoi loolu du dëgg du yoon man moom d'accord ma si xam naa loi bi dina jàll ndax député yi ko nar a voté ñoo ëpp ñi ko narul voté vidéo bi loolu la woon gars yi maa ngi leen di sant bu baax a baax abonné leen amee vidéo bi ba ci beneen vidéo jaajëf